صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس وس asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñuy seetaan tey nag liñ leen fas yéene indil muy marche pacifique ñu koy wax doxu sant te kuréel 18 safar bu Dahra Djolof amaloon ko ci samedi bi jiitu màggal gi tombé woon ak 12 novembre 2016 kuréel gi taxaw ngir waajal màggal gi indi marche boo xam ne dañ ciy dox di sant Cheikhul Khadim gis ngeen ko noonu li jot a génn muy kuréel googu ngeen gis ay mbokki taalibe yi jiitu yor xasida yi di ko yëkkati ca kaw di ci sant Cheikh Ahmadou Bamba gis ngeen ko noonu tamit ñii tamit mbokki taalibe yi tamit jànguñu xasida waaye ñu ngi dox di wax jërëjëf Serigne Touba ñoom it di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul li lépp day firnde ni màggal gi ñëw na waajal ko jot na kon dafa war ci bépp jullit wala bépp murit nga waajal màggal gi bis bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci la génnee Sénégal ngir dem jàkkaarloog ak noonam yooyu ba am ci ndam li nga xam ne tey réew mi yëpp seede nañ ko gis ngeen ko noonu sunu mbokki soxna yi tamit ñu ngi dox ñoom it di wax jërëjëf Serigne Touba di sant gis ngeen ko noonu kon jërëjëf Serigne Touba jombul kenn képp koo xam ne jullit nga wala képp koo xam ne sax doomu aadama nga rawatina nekk fi nga xam ne mooy Afrique wala fii ci Sénégal war nga di wax jërëjëf Serigne Touba ndax jàmm ji ñu am tey biir na ni moom moo ñu ko liggéeyal kon ab sas la wala wareef la ci bépp Sénégalais tey ñu taxaw santaat Cheikh Ahmadou Bamba gis ngeen ko noonu mbokki talibé yi tamit ñoom ñooy kuréel gi nga xam ne ñooy kuréel Zikrulaay ki ñoom it ginnaaw bi ñuy yëkkati tur yàlla bi ñi ngi dox tamit di wax nit ñi weeru safar teeru na di ko fàttali mbokki talibé yi di ko fàttali mbokki jullit yi ne màggal gi ñëw na gis ngeen ko noonu ñi ngi dox ñoom it di ko sikar gis ngeen ko noonu tout tànk yi tamit ñoom it kenn demul ñu des gis ngeen leen noonu doon ndaw taxut sant Serigne Touba moo tax ñi ngi dox ñoom it di sant Cheikh Ahmadou Bamba waaw lii ngeen gis ni tamit kii di Serigne Mbaye Diouf doon jëwriñ fii nga xam ne mooy Dahra Djolof ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey ci tali bi ñu am fa daayira boo xam ne moom mooy seen jëwriñ ba pare nekk fa muy liggéey tamit ci waa entreprise nga xam ne mooy Enan Chine taxawal tali bi mu nekk fa kilifa bokk ci interprète gis ngeen ko noonu kooku mu taxaw ak ab chinois la bokk ci njiit yi nga xam ne ñoo jiite entreprise boobu ñu leen di wax léegi moom it tey dafa ñëw ànd ak ñun ci bis bi fas yéene moom it sant Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Touba here for what Serigne Touba make for everybody, for the students, for the high people, for the man and for the boy, for the Muslim, even for the other people we are not Muslim. You want to say jërëjëf Serigne Touba in telling for everybody can know this. Just a little word. màggal bi ñëw na nañ ko waajal màggal bi ñëw na nañ leen ko waajal màggal bi ñëw na nañ ko waajal màggal bi ñëw na nañ leen ko waajal màggal bi ñëw na màggal bi ñëw màggal bi ñëw na nañ leen ko waajal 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 màggal bi ñëw. gis ngeen oto yooyu ñëw tëj sàpp yi ànd ak ambulance bi di wax oto yi suñu magu taalibe yi nga xam ne ñoo tàmbali liggéey bi fii ci Dahra Djolof sos fi lépp sos fi kër Serigne Touba gi tey ñoo am yéene lool ànd ak ñun dox di sant Cheikhul Khadim xam ngeen ne seen wér-gu-yaram ak seen kàttan mayu leen yenn yi moo tax ñu dugg ci oto yi ànd ak ñun topp ci ginnaaw jiital ñu fas yéene ànd ak ñun dox ci liggéey bi muy lu am solo loo xam ne dañuy ñaan ku tedd ki Cheikhul Khadim gën a guddal seen fan gën leen a wéral gën leen a dooleel
itinéraire wu marche bi tamit di fàttali mbokki talibi yi ne dañ ko tàmbali ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci kaw tali bi nekk ci route nationale numéro 1 bi Dahra Djolof bi foofu lañ tàmbali fas yéene egg fa li nga xam ne moom it mooy boulangerie Lamp Fall nekk ci kaw tali bi tamit moom ci route nationale bi buñ fa eggee ci lay dëppaat soo ko ñëwaat ci kër Serigne Touba gi fas yéene waajalaat li nga xam ne mooy Magal Touba édition 2016. di fàttali mbokk yi ñuy seetaan ni yéen a ngi ànd ak kuréel 18 safar bu Dahra Djolof doon taxawal marche bu am solo jagleel ko sunu waaja di ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ko waajale Magal Touba édition 2016 kon dañ leen di bàyyi rek ab diir ngeen seetaan loolu marché bi ba ci kanam incha allah ñu ñëwaat di wax ni yéen a ngi gis noonu kuréel xaside gi di yëkkati xaside ku tedd ki ci kaw di wane ne rek lépp ku tedd ki mooy borom kon ba ci kanam incha allah. ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bi di kuréel 18 safar bu Dahra Djolof sëñ Modou nan nga gisee bis bi. waaw di gën a santaat Serigne Touba rek ci bisam bu mag bi nga xam ne moom la ñu waajal muy màggal bi lii nag boo gisee ñu di ko taxawal maanaam Serigne Touba dafa wax ne maanaam lépp lu ma am maanaam suma bis bi laa ko amee mu waxoon ne képp koo xamante ni maanaam sa mbégte la saa bu bis bi ñëwatee na nga ma ciy sant sama borom Serigne si moom suñ noppee dañuy jël interview yi français suñ noppee loolu mooy nekk li nga xam ne mooy programme bi kurlaa yi dinañ jël li nga xam ne mooy introduction projet bi waaw kon leeroot xasida yi leeroot ligne bi ci micro bi nga xam ne moo nekk xasida yi kon fi daal loolu moo nekk programme bi nekk Sëñ Tuubaa ci àndale def ko ci espagnol def ko ci séeréer def ko ci tukulóor kon ñu xam ne incha allah ci kanam ci waxtu bi li gën a yéeme ci dox bi mooy tali bi gis ngeen ko noonu daanaka day soog a pare te jeexagut sax waaye dañuy soog a yem fi nga xam ne moom lañ tàmbalee marché bi muy buntu kër Serigne Touba gi ba boulangerie Lamp Fall boo xoolee foofu yëpp dañ koy soog a defar muy soog a pare tey daanaka la ñuy soog a dépassé fii nga xam ne mooy kër Serigne Touba gi nga gis ni mbokki taalibe yi mun nañu wax ni ñoom tey ñoo ko inauguré ak jërëjëf Serigne Touba muy lu am solo lu taw fexe loo xam ne day wanaan ne rek bu tedd ki ay mbiram lépp ay njariñi kese la kon mbokki taalibe yi loolu moo nekkoon marche pacifique di doxu sant bi nga xam ne kuréel 18 safar bu Dahra Djolof amaloon na ko doon ko waajalee màggal gi doon ko santaate sëriñ bi ci liggéey bi nga xam ne defal na ko jaam ñi liggéey bu teddam boobu nga xam ne moo nekkoon
tukki géej gi nga xam ne tey lépp lu mu am lépp lu mu yor tey lépp lu mu gis ci yoonu murit mi ngi ko am ci bisam bu tedd boobu kon ñi ngi ñaan rek màggal gi nga xam ne jëm nañ ci ku ci nekk rek li nga ci bëgg xewal yu yokk xewal yu yaatu ba nga xam ne buñ àggee ci bis ba niñ ko bëggee dinañ ko mën a defee wala ñu defee ko lu kawe suñ njort kon loolu moo nekkoon seen marche pacifique bi nga xam ne indiloon nañ leen ko di leen ko waajalee màggal di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Serigne Cheikh Jëmb Fall kon ñi ngi naan inna allahu maana salaatu allazi fi kulli sahrin